mbokk internet Top Info TV Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te kenn dalal jàmm ci seen politique yoonu màggal gi waaje 18 safar di màggal ku tedd gi Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey nag ñu leen xam ne ak 4e xalifa bu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké kooku mooy borom jamono ñu teewlu reportage bi ak Ousseynou Tour. juróomeelu xalif bu Serigne Touba gane àdduna ci atum 1915 ci dëkk bi la di Diourbel Serigne Saliou Mbacké jàng jàngale dafa moso doon yitteem ba tax mu samp yile daara ngot njàppadal njurul ndooga xelxom njàngalem alquranul karim bu ànd ak yaram l'islam tegtal ndaw ñi yoon wu dem ci seen borom tàggat leen ci wàllu liggéey ak jaamu yàlla borom jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi Serigne Saliou Mbacké nekkoon na producteur bu mag ci wàllu agricole daan bay lu toll 45 000 hectares ci dëkk bi la di Xelxom taxaw na lool dem ci wàll li nga xam ne moo di modernisation cité religieuse bi la di Touba Serigne Saliou Mbacké daf ci liggéey yu am solo bokk na ci mottali université islamique bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo tegoon xeer wa ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre 2007 leer gi daan leeralal ndaw ñi seen yoonu diine mujjee suux Serigne Saliou Mbacké dellu ca boromam ca weti waay juróom ñi koy ñaanal yàlla borom bi woyofal suuf ci kawam te taas ñu ci barkeem. jërëjëf Ousseynou li nga wax ci Serigne Saliou leer na nekk bokk yi yéen tamit jàngeen jëf laataa loolu ñu leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ci seen YouTube l'espoir de toutes les générations Top Info TV Sénégal wa ilaa liqaa'il xariib.